bismillah barke Sëriñ Tuuba. waaw mbooloo mi ñoo yónni woon ne naa ñëw wax la ko bis bi nga xam ne ñu war a dajee fii daje bi li ko waral moom cofeel gu ñu am ci yow ndax liggéey bi nga def ci yoonu murit julli ñëpp ko bokk sax rawatina taalibe yi ñu ci amuk cant tey ñaan yàlla suñu borom yàggal la fi te wéral la gannaaw loolu ñu sàkk ci yow ñaan ñëw gi dañoo wax ne kenn ci jawriñ yi rek ku koy andi woon doy mbooloo mépp wala kenn ci membre yi comme mën a doon ñëw gi am na ñu bari ñu ñëwut ndax dañ ne bu ñu doy nañ leen ñu ñëwit li leen tax a ñëw dañ laa yàgg sopp bëgg laa siyaare te mosuñu laa gis léeg-léeg ñu seen ni ci conférence am nañ cofeel googu daal daanaka mënatuñu woon a toog te ñëwuñu siyaare la ndax loolu Sëriñ Tuubaa nekk nga sopp na nga koy siyaare ak lu këram sabi lu mel ni ci raay moo tax maanaam ñu bëggoon siyaare la di la ñaanal nag tey sàkku ci yow ñaan waaw loolu daal lañ waxoon ne naa la ko wax bu ko defee nga ñaanal nu te jaaj ñu lu gàtt gàtt rek waaw jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. kon yéen mbokki jullit yi di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di fay di leen nuyu itam di leen ndokkeel seen taxawaay bu rafet bi di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan di leen balu xaq foo di am mbégit ci yéen ak seen taxawaay ak yoon wi ngeen nekk mooy yoon wu ñu tànn boroom ko sës tànn nit ñi ci nekk ndax suñu boroom yi mu wax muy alquran jullit ñëpp di ko jàng inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtaluna fan lañ koy waxtaane moo di njullit dëgg ak njullit dëgg mooy moomatoo ci sa bopp dara dangaa joxe lépp yàlla nga ko jox moo doonoon yoonu saxaaba yi ndax yàlla dafa jënd ci jullit ñi seeni bakkan ak seeni alal kon jullit ñi bari nañu waaye ñi joxe seen lépp seen bakkan seen alal seen yëngu seen xol ñooy ñi nga xam ne ñoo jaar ci yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xotti loon saxaaba yi loolu moo tax ki nga xam ne moo xotti yoon wi di Sëñ Tuubaa muy yoon wi topp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di koo xam ne jullit ñëpp suñu borom tànn na ko ci muy xaadimu rasulillah mu wax ba tàyyi ne ni mu demee ci yonent bi mu ngi demee ne ñaar ñi mu dëkkaaleel mooy Sidna Abubakar ak Sidna Omar ñi gën a màgg ci jullit ñi bu yonent bi wéyee xam ne ñoom la ñu denc ca wetam mu wax ne qad sirtu bil muxtaari kal jaaree ni maa ngi mujj ci liggéey bi ma liggéeyal yàlla ak yonent bi ak sama xol bi ma ko jox ba mu jeex maa ngi mujj demee ci moom ni Abubakar ak Omar nga xam ne mënuñoo tàggoo moom mënula tàggoo moom ndax fañ ko tànne lañ leen tànne nee na maa ngi mel ne ñoom ci moom yoon nag bi ko xotti ñu jaar ci yoon wi ñëpp dañ koy nuru dañ koy bëgg dañ koy roy dañuy fonk léppam ndax xam ne léppam njëriñ la ndax yoonu tërbiye yi yoon wu raafoon la lu ëpp 300 at ak juróom-ñaar fukk ñu sulli ko beesal ko mooy joxe sa lépp ba diggee ñu naan murit moomul dara moomu ko mooy du jox dara boppam lu dul yàlla rek dara moomu ko it mooy xolam amul dara lu ciy dugg di booxanteeg bëggeelug lu mu nekk jamono nag day dem di soppiku di wéy ñi ci nekk di soppiku seen bitti di soppiku ñu koy gis seen biir di sopp te duñ ko yëg ñu dem ba ñaari rakka ñu nit góorgóorlu ba julli ko ëpp téeméeri rakka yu nit daawoon julli ci jamono ya jaamu yàlla yombe li koy defit mooy liy réer laate moo bari
jub jafe gindiku jafe sawar ci jaamu yàlla it jafe li yomb mooy li ñëpp nekk nga xam ne foo jaar ñi nga dajal yëpp ak ñi nga fekk fa nga jëm ñëpp ña nga ca mu di melaw jamono ji dafa matale ni jant bi tiim nit ñi matalee te dara war ko jógalu ko lu dul yàq ci jamono yonent bi ak léegi nga xam ne junni at ak téeméer ak lu topp la ñu tàmbali woon di muslu ci lii ñëw ci jamono yi ñu nekk ak ji ñu jëm mu di masiix dajjal soo jullee bay taaya boo àggee ci muslu gi da ngay muslu ci ayu lépp lu bon matale lépp lu baaxul nga dellu nag seppiwaat ci ngir gën koo ittewoo ngir lu ñu gën a tër ak mbon ci li bon lépp mu di charrul masiix dajjal ayu masiix dajjal du doon jëmm joo xam ne dañ koy gis loolu foofu la téere yi naxe jàngkat yi aw melow jamono lay doon woo xam ne day not moom nit ñi jekku leen jekku koo xam ne fa mu leen bëgg a jaarale junni nit ñoo gis bu amee kenn ku ca jaarul kenn lay doon bu bari di ñaar loolu lu ci gën a doy waar nga xam ne mooy cosaanal yàqu gépp ñàkk kilifa ci xale ñàkk kilifa ci jigéen ñàkk kilifa ci mag te xaleel bu juddoo ba muy doon mag waru la ñàkk kilifa war na am ku mu ragal war na am ku koy jubbanti war na am ku koy xettali kilifa googu itam mag mi waru koo ñàkk ndax fu mu toll faral na ñuy wax ne xol mu mel ne mbub mi ngay sol léeg-léeg day tilim aajowoo ku ko fóot ndax yi lay ittewoo ci àddina ak yi la war nga di ko dox ak li nga soxla ak yi lay fekk fi nga nekk ak nit ñi ngay diggaaleel daf lay fàtteloo tuuti ci li ne ci sa kanam fàtte googu ci la seytaane jaar ci la bakkan itam di jaar indaale réer indaale sàggan bu yàggee xol lu nit ki tilim tut sawar ci lu baax bu sawarul ci lu baax nag jaar na ca yoon wa ñuy wattandiku moo tax ñuy bëgg nag kilifa gi dañu wax ne sëñ Bam mi wax na ko léegi bu fàttali leen daanaa ko faral naa ko wax loolu ci kaset yi sëriñ ñetti xeeti sëriñ yi am sëriñ bi lay jàngal xam ne moo lay xamal li baax wan la ne boo ko defee mooy sa njëriñ te moo gën ci yow xamal la li bon xamal la ne da nga ko war a wattandiku ndax boo ko defee mu lor la fii wala mu lor la fële itam ak sëñ bi nga xam ne mooy cheikhu tarbiya ak cheikhu tarqiya cheikhu tarbiya moom faral na wax ne ay chartam mooy bu amee xam-xamu lislaam muy tawxid ak fiq ak tasawuf ba noppi day xam yàqu-yàqu jamono yi ak xew-xew yi ak liy yàq ak na muy yàqe ak fu muy jóge xamit nañ koy wattandikoo xam li nit ki war a fas ak ni mu war a farloo ak li mu war a ittewoo ba mucc ca gannaaw loolu it muy koo xam ne dafa lay wax yàlla ba foo ko gisee sa xel dem ci yàlla wala fu sa xel demee ci moom sa xel dem ci yàlla dafay war a nekk koo xam ne boo ko fàttalikoo rek maanaam bind bu tooy lay doon dana la ñaaxaat dafa war a nekk koo xam ne boo nekkee ci dara dul noonu ba sa xel dem ci moom sax nga rus bàyyi wala nga tiit bàyyi wala nga tàyyeel ci ak topp sa xel dem ci moom nga sawaraat mu won la itam nan la ñuy fóote xol ak nan la ñuy farloo ak nañ la ñuy fexee jege yàlla ki xam yàlla moo koy def ku xam yàlla ki mooy ki liggéeyal yàlla jox yàlla boppam jox yàlla xolam jox yàlla xelam ni ngay joxe yàlla sa xel mooy tàmbali bi di faral di wéet di xalaat sukkuraat traayu bàmmeel taxawaayu bis penc ba jéggi siraat xaq yi nit ñi toppante seet dund gi ni mu gàtte te loo ci nekkul di jaamu yàlla rek perte la
yooyu yëpp boo ko dee xalaat di xalaat li la rëcc ci jaamu yàlla di xalaat ñi la gën a farlu di xalaat ñi jeexal seen dund ci jaamu yàlla dina la gën a sawarloo ci jaamu yàlla boo dee xalaat sa càggante bopp sa fàtte sa ñàkk xam dana tax nga xeeb li nga jëf boo dee foo jullee wala foo su ci sa xel dema nga def ak jaamu yàlla tudd yàlla goo xam ne benn salaatu ala nabi la wala astaghfirullah al azim wala ay lixlaas wala salaatu ala nabi yéene ko ñi nga ameel xaq bu ko defee dana wàññi xaq yi mën na koo jeexal itam mën na koo jeexal ba ñu ameel la yow xaq bu fekkente nag yaa ngi tàmbalee li ñuy wax méditation maanaam mooy fikru xalaat ndax xel suñu borom bu ñu ko joxee nit bu ñu ko bindee ba noppi ñaar la ko ci sant mu jëfe ko ci mbiri àddunaam ngir am li mu bëgg wattandi ko li mu bañ ak li mu ragal ak it jéem cee xam boromam dafay am jamono yoo xam ne mu doon ñaax yépp lu ñu bind la lu ñu war a toppatoo la laaj ko ba xam ko ki ci boole bëgganteeg mbokk jullitam dana am beneen xeetu bànneex naka noonu la bàkkaar yi demee bàkkaar bu nekk ak jëf ja koy far boo déggee ñu ne tuub dana far bàkkaar yépp tuub dana far bàkkaar yépp waaye far gi mu mel ne soo amee si yére yu tilim ñu jox la kilo saabu bi mën naa dem ba jeex bu jeexee la nga xam ne fóote goo ko te saabu bi jeex du set bu fekkente nag da nga amee magasin saabu sa yére magasin saabu ëpp na ci boo fóotee ba lépp set saabu bi des feneen la lay féete boo xam ne fàgguwoo ko woon xalaatuloo ko woon benn muy fay sa àq yi nga amanteeg sa mbokki jullit yi ak yéefar yi nga diggaaleel ci àdduna ndax lépp lu nit di liggéeyee àq nga ca mën na caa am xàq bu farloo ba sellal ko it sellal gi mu ngi mel ne jaamu yàlla tuyaaba la ci am ndax nee ñu liggéey bi gën a jafee sellalee day am ci xeeti daraja yoo xam ne yonent yi sax duñ la ko ëppale mel nag ngay jaay ak di jënd woote ni ko yiñ ciy tere def naa ne ci conférence port ba waxoon naa ci mbir yi jaay jënd yeneen métier yi ci des it yëpp noonu la demee sëñ Tuubaa nag radiyallaahu taala anhu waxtaanam ku fa masaan toog mag ñi nga xam ne ñoo fa daan toog man fekk ma koy wax mag ñi nga xam ne dañu daan dégg waxtaanam noonu boo fa jógee da nga toog weer li mu waxoon ne ci yow sa xol dana tiit sa xel mi dana root sa cër yi dana ko yëg loolu mooy nitu yàlla dëgg kuy fóot bàkkaar yi nit ñi sallallahu alayhi wa sallam def ne yéen saaba yi ni ngeen di mel bu ngeen toogee fi man may waxtaan ngeen di ma déglu wala ngeen di ma xool bu ngeen mënoon a wéyee melo woowu da ngeen di jàlloog malaayka yi di joxante ñoom loxo di wax ak ñoom ndax nitu yàlla bu fekkente ne toog nga fi moom mu dee wax xalima gañ la doon bindalee lu bon lépp dañ koy damm di bind di la bindal lu baax sa daraja it fa mu toll woon dañ koy yëkkati di yëkkati ba ngay tàggoog kooku boo tàggoog moom it la mu waxoon feeg yaa ngi koy fàttaliku ñu yëkkati sa daraja di far sa ay bàkkaar kon dafay loo xam ne am na njëriñ ay jullit yoo xam ne dañu boole seen bopp boole seen xol suñu borom day boole nde seeni daraja di ko yëkkati ba ñoom ñëpp ñuy tàqali ko wala ñu amante ay bañante ak noone ci seen diggante feeg loolu amul dañ leen di yëkkati ba faaw gis naa ci benn téere bi Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu taala anhu bind nee na bis penc ba li muy tiis juróom fukki junni at ñu xëcc ci jant bi ba muy waaj a laal bopp yi nee na ñi nga xam ne dañoo soppante woon ngir suñu borom tabaraka wa taala suñu borom daf leen di beerneel ci béréb boo xam ne ay lekk yu gën a neex ay naan yu gën a neex xet yu gën a neex place yu gën a rafet gën a tedd suñ fa jógee dañuy laajte ndax bis penc ba kañ la ñu ne leen wéy na foofa la ñuy teggee jëm àjjana kon loolu jar na lu nekk kon soppante ngir yàlla ñi ngeen di def daje nga xam ne yàlla rek a tax wut yàlla ci biir cadre l'islam
ci yoonu Sëriñ Tuuba nekk na loo xam ne dara mënu koo wuutu wante yàlla Muusa du ñàkk ngeen dégg ko ci kaset yi sax ba tàyyi alayhi salaatu wasalaam bi ko suñu borom ne loo ma mës a defal mu tudd julli yi mu julli yëpp mu ne ko loolu sa bopp nga ko defal mu tudd koor yi tudd joxe bi lépp mu mës a def ci lu baax rek mu tudd ko mu ne ko loolu lépp defaloo ma ko sa bopp nga ko defal mu ne kon nag man xaw ma lu ma la mën a defal ndax mas naa la defal dara mu ne ko lan de bu fekkee ne am nga koo bëgg ngir man yàlla nga xam ne yàlla doo nga tax nga bëgg ko de kon liggéeyal nga ma loolu nga ma defal bu fekkente ne mësuloo ko def defaloo ma dara loolu nag boo ko defee defal nga ma li ma neex def ma li ma bëgg kon gannaaw defal suñu boroom la lu ko neex mooy ci jaamam yi nga bëgg leen ngir jëmmam moom suñu boroom wala nga yëkkati leen bant ngir moom suñu boroom wala lépp loo def rek ngir yàlla ndax dañu ne wal amru afdaluhu ma kaana lillahi lépp lu baax lu mu rëy li nga def ngir yàlla rek mu ci ëpp doole li nga def ngir yàlla moo ci ëpp doole ndax yéene ji mooy tax ndax jëf bu ko nit ki jëfee ba noppi dañ koy teg ci kanam suñu borom tabaraka wa taala mu xool ko bu ko xoolee leer googee ciy jollee day dugg ci xolu jaam bi mu gën a sawar liggéey bu fekkente ne jëf ji juñu nangu la ko defee ñu fab jëf ji dugal ci magasin di ko fa dencal borom ba yomal xiyaam su fekkee ne yéene ji nag moom daf ci ànd yéene ji moom daf fay toog ci kanamu suñu borom mu di ko xool ba faw loolu tax yéene ëpp doole jëf ndax yéene ci boppam moo jur jëf joo xam ne yéene waralu ko doo am njëriñ waaye jëf joo xam ne yéene ko waral kon bu dul woon yéene ji doo jëf te yéene lu koy indi mooy da ngay njëkk a xamal lii ne lu baax la xam lu muy jëriñ nga soog koy mën a bëgg yéene soog a mën a ñëw kon li jiitu mooy xam ne lii lu am njëriñ la lu baax la bi nga ko xamee ba noppi xam gi tax nga bëgg ko bi nga ko bëggee bëgg gi àgg ci mën laa jañ ci def ko te dara du la gàllankoor boo bëttee yooyu yëpp nag yooyu yëpp bokk na ci jihaadu nafsi jihaaranteeg sa bakkan ndax bakkan mooy noon bi gën a rëy ci noonu nit ki mooy it yàlla ji ñuy jaamu ji yàlla gën a bañ ne yàlla ji yàlla gën a bañ ñu jaamu ko ci kaw suuf mooy bakkan man ñëpp ñu nit def ngir lu naqari bakkanam tuyaabaam moo gën a bari moo gën a rëy lii taxit jaamu yàlla di neex ci nit ki ba mu gën koo sawar mooy tafakkur mooy xalaat mooy xamal nit yàlla mooy jegeel nit yàlla xalaat boo ko tàmmee day mujj maanaa yi day ball ci sa xol ba foo toll mën a tàmbali di wax ci maanaa yi ak mawdu bu mu mën a doon sujet bu mu mën a doon ba mu neex la rek nga bàyyi te du jeex ndax feeg yaa ngi xalaat mu di ubbi ko xalaat da ngay ni ma ko waxee woon ci fa ngay tàmbalee waaye xalaat bi day dem ba xam yàlla xam koo xam ne ni ma koy faral di waxee rek sa ñaari rakka wala sa benn jëf moo gën junniy jëf yi keneen loolu moo tax ni nga xamee ne li ñu tuddee aarifoona billaahi ak siddiqoona yi kii ndax moom daa ngi def ñii tuddee ñooñu aarifoona billaahi yoon wi ñu jaar rek mooy tafakkur xalaat sa xel sa xol siddiqoona yi yoon wi ñu jaar mooy jëf sellal ko boo boolee ñaar yooyu nag da ngay bokk ci ñaar yooyu yëpp ñaar yooyu ñaari catégorie jaamu yàlla la ñu yoo xam ne ni ma ko waxee woon léegi rek seen ñaari rakka moo gën li jullit ñi mës a jaamu ba suñu borom tabaxee aadama ba bi muy lalli suuf si buñ ci génnee jëfi malaayika yi ak jëfi yonent yi ak saaba yi kon loolu jar na lu nekk te li la koy may dañ lay wan ne la xam nga yoon wi sëriñ bi ñi sësoon ci moom njëkkoon a jaar ci ñoom ci yoon woowu li leen jaarale woon ndax li ma waxee ne cheikhul muraqi dëgg du docteur bu am benn piqûre rek xam ne jàngoro joo am boo ñëwee rek benn piqûre bi la am kon bu fekkee ne piqûre boobu mënu la faj sa jàngoro doo wér wala keneen a lay wéral waaye du moom ñii daf leen di tërbiyaa ca daara ja ñii mu am lu mu leen sant ñu def ko mu def ci seen faju aajo ñii mu wax ak ñoom lu tax
ñu daal di xam yàlla. ñii mu déy leen yàlla woo xam ne dañ koy jàpp ba àgg ndax a cheikhul murabbi mu mel ne docteur bi mat nga xam ne boo accès rek bu la seetee xam jan jàngoro la amee. jàngoro buñ ko dee waxuñu jàngoro yaram jàngoro xol lañu wax bokk na ci jàngoro xol yi tàyyeel bëgg àdduna kañaan bari ñooy bañanteel naqari deret bëgg njëriñ ba mu ëpp rëy mooy yëpp ci jàngoro yi la cheikhul murabbi dëgg mu raqi bu la gisee rek dana xam ban jàngoro moo la gàllankoor ci jàngoro yooyu bu ko defee xam na la lay faj bu dee da nga rëy mu di la yalwaan loo bu dee da ngaa fuqale mu di la woorloo bu dee da ngaa sàggan mu sant la jaamu yàlla sàngam bu dee itam sa xol dafay aju ci àdduna lool ba doo xalaat yàlla wala bu julli ñëwee nga tàyyeel mu jox la tur yàlla mu koy dindi bu dee da ngaa tàyyeel it mu dina liggéeyloo ba jàngoro yi jeex jàngoro ju nekk day dal di xam bii nit ki ñëwee rek mu xam nan la jàngoro xol demee xam li koy dindi itam li nga xam ne moo di ak taalibe ak li di diine boole leen lu jafe la tànn fi njëkk yi dañ leen a boole woon moo tax ñu raw tax ak taalibe ci biir cadre l'islam la nekk ndax moom l'islam mën nañ cee nekk te bañ a amuk taalibe doo àgg taalibe nekk fa ñu àgg doo fa àgg ndax li ngay def mooy li ñu la sant rek moom day def li ñu ko sant ba noppi nag àgg ci daraja inna Allaha ashtara min anfusihim mooy jaay léppam yàlla jënde ko yàlla kooku nag ki ci def mënu koo jot mukk ndax bu fekkente ne nit ki dafa am lu mu bëgg te bis bu xëyee di ko gën a bëgg bis bu xëyee day mujj mu gënal ko lépp day mujj mu jaral ko lépp bu boobaa nag da ngay dal di teg sa tànk ci buntu néegu siddiqiya moom dañuy wax ne ak siddiqiyatul usmaana maanaam fa mu yemee mooy diggu ak wilaaya ak nubuwa maanaam diggante waliyu ak yonent foofu la ñu dal di daje ndax nit waliyu dana am darajay yonent waaye du doon ku ñu yónni ndax dafay ñëw gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te gannaaw Muhammad alayhi salaatu wa salaam suñu borom nee na dootu yónni kenn walakin rasulullah wa xaatiman nabiyyiina la alquran wax moo mottali yonent yi beneen yonent keneen ku ñu yónni dootu fi ñëw te loo rëy boo àggoon ci daraja ndax daraja moom mu ngi aju ci coobareel suñu borom nit ki bëgg na ko ndax bëgg moo la lépp bëgg na suñu borom it dal koy bëgg bu ko suñu borom bëggee ak tabeem la koy won mën na ko dal di yëkkatee ci daraja ji gën a suufe ba teg ko mu taxaw ci daraja ji gën a kawe bokkul ak jëf moom ku la gën a jëf bari lu mu jëf te gën la koo sellal rek daf lay raw te doo ko jot loolu tax saxaaba yi raw nit ñi ci jëf moo di dañoo jëf ci jëf jamono ji jëf gële mooy bi lislaam taxawgul xam ne ak njàmbaar ak jaay sa bakkan jaay sa àll ak jaay sa lépp rek koy tax a taxaw ñu jëf jooju ba noppi ànd ak ki nga xam ne gis ko rek te gëm ko day àggale nit ci yàlla ñu boole nag risque yooyu nga xam ne bis booy jógee sa kër da ngaa fas yéene dee jox nga sa bakkan yàlla li nga bàyyi sa gannaaw lépp xalaatatoo ko ba nga xam ne boo deewoon sax soxlawul ñu di la sang wala ñu di la jullee dara yére ya nga deewaale moo lay seedeel ëllëg ni kii shahid la mooy ki jaay bakkanam yàlla jaay alalam ak léppam yàlla. ñi nga xamee ne nag ñooñu jamono yi ñu ko doon defee keneen fekkewu ko lu dul ñoom ñu jëfit jëf ji tax lislaam taxaw ba nga xam ne képp ku jëf rek am nañ ca ndax bu dul woon ak ñoom doo jëf julli goo julli saxaaba yi am nañ ci ndax bu dul woon ak ñoom doo julli ñoo jaay seen deret ba taxawal diine ji ba mu jot si la loolu moo tax ñu ne jëf moom kenn mënu leen cee jot moo tax aarifoone yi ne seen jëf ak suñu jëf mu ngi demee ne ki mellantaan ak picc mi dàq naaw ci picc yi mi gën a gaaw ni mu ko gën a gaawee waaye nag daraja moom mu ngi aj ci coobareel yàlla bu fekkente ne dafa soob yàlla moom mën na yëkkati nit ki jox ko daraja ja ñooña amoon wala jeneen daraja sax kooku moom ajuwul lu dul ci coobareel suñu borom waaye nag jëf ji moom ci la nit ñi rawante ci sell gi ak bari gi ak jamono yu nga ko jëfee ndax jamono ji nga xam ne ci la jëf gën a jafee ki ci jëf moo ëpp tuyaaba ki jëf ci jamono ji jëf gën a yombe ki nga xam ne itam dafa jëf ba noppi jëfloo keneen moo ëpp tuyaaba ki mu jëfloo te kookoy jëfloowul keneen bu fekkee ne kooku dafa jëf
farlu ba yóbbaale benn nit wala ñaar wala ñett kenn ku mu yóbbaale mel na ne moom ci boppam ñaari jëmm la woon ñaar ñëpp di jaamu bu fekkee ne yóbbaale na ñaari jëmm ci lu baax wataale leen bu yóbbu leen ci lu baax mel na ne moom ñett nit lañ ñoo xam ne dañu doon jaamu yàlla ba jóge fi bu fekkee ne fukki nit la yóbbu noonu kon fexe ba jubal nit kenn wala nga xettali ko wala nga jëlee ko ci dëng-dëng yóbbu ko ci baax moo ëpp daraja li ngay jaamu yow dong yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu yebalee Seydina Muaaz ibnu Jabal yemal muy atte daf na ko la yahdiyanna Allahu bika rajulan waahidan xayrun laka mina dunya wa ma fiha bu fexe ba jubal benn jëmm rek moo gën adduna ak li ci biiram ci yow moo tax ñu ne wala maa yu wute ci boo dee sikkar pour yàlla nga wax ko bañ di ko dégg ndax nga yóbbaale keneen wala nga fàttali keneen tuyaaba ja nga ci am tax looloo gën wala nga yelu ko ñi ne nga yelu ko ndax nga bañ cee njistal moo gën ñu ne nag kon ni mu demee moo di ne bu fekkee nit la ko weesu njistal xam ne moom ku sax la ci ragal yàlla ku sax la ci xam yàlla dara du ko tax njistal kon moom bu mu nëbb ak jaamu yàlla am na ko fésal ndax ñu roy ko dana am tuyaabay ña ko roy ñëpp ak tuyaabay boppam su fekkente nag ragal na ne dana ci njistal na ko nëbb moo gën a mucc moo gën a sell kon mbooloo moo xam ne dañu boole ni mu ko waxee sànq rek seen bopp te daray àdduna taxul ngeen def ndax fii man bu da ngeen fii ñëw ngir ma wax leen xaalis xam ngeen ko du da ngeen fii ñëw ngir ma may leen dara wala mën a leen kon yàlla rek yàlla ak yonent bi bëgg Sëñ Tuubaa moo leen indi kon loolu mooy la ñu tuddee sellal jëf nag joo sellal man la bu doon benn rakka moo gën fukki junni rakka yu àndul ak sellal boole sa bopp itam ak ñetti jullit li daraja ji ci nekk ak pay gi ëllëg ni mu bari boole mbooloo mat fukk ko ëpp doole ni mu ko gën a baree moom it mbooloo mat téeméer ko ëpp daraja ëllëg ni mu ko gën a baree waaye ni mu leen waxoon sànq rek ci loolu si Abdul Qadir Jilaani wax ci ñi soppante ngir yàlla dajale boole seen bopp ngir yàlla ëllëg la leen suñu borom di berndeel ba duñ fekk penc ma jar na lu nekk muy kon lu jar lu nekk ci biir lu jar lu nekk ci biirati leneen lu jar lu nekk te lu jar lu nekk bu njëkk bi moo di lislaam ku ci yàlla boole ndax boo juddoo gannaaw nit moom amul liberté tànn waxtu muy juddoo jamono ju muy juddoo amul liberté tànn ndeyam wala baayam wala réew ma muy juddoo amul liberté tànn bu dee doon góor wala bu dee doon jigéen wala amul liberté tànn daraam nga xam ne lépp rek ci coobaral suñu borom bi la aju kon su fekkee ne suñu borom tànnal na ko mu juddoo ci lislaam benn lu amul moroom a ngokk mu jógee ci ñu dugal ko ci yoonu murit leneen a ngi ci tànneef a ngi ci biir boo tànneef mu amati itte ak bëgg lu baaxu dajaloo ak i mbokki jullitam mbokki taalibeem ne dañuy sonn ngir lu baax xam ne jéego boo jéggi yàlla rek xam tuyaabaam day doon leneen itam lu baax ci biir lu baax ci biir lu baax wala mu ne lu gën ci biir lu gën ci biirati lu gën waaye nag li ci gën a am solo rek moo di fàttalikonte mbooloo bokk na ci ay njëriñam fàttalente nga xam ne ba nga xam ne kenn ku ci gis sa morom rek mu jàjj la wala mu fàttali la bu ko defee mbooloo moom seen njëriñ mat na nekk nañu lu ñu tuddee ngën ji mbooloo xam da ngeen di ànd di nekk ci lu baax di ànd di nekk ci lu baax ba nga xam ne ku ci gis morom rek sa xel daal di dem ci lu baax sa xel daal di dem ci jëf dara loolu fexe ba amal ko mooy rebax maanaam bénéfice bi ëpp solo ci dund nit ndax lu mën a ful dundu nit ki ba mu mel ne dund na téeméeri yoon wala dund na junni yoon ci jamono bi loolu rek moo ko mën a may kon nii ngeen daje yéen dong nekkuma fa ngeen di waxtaane mbir yàlla ak lislaam ak Sëñ Tuubaa ngeen di waxtaan di fàttalante nettalante ci kaset yi wala ngeen toog di ko déglu lu ama am solo la lu ama am solo ndax bari na ni Imam Malik wax woon na bari na ko suñu borom defal fat ci jullit defal na ko ci koor wala kum ko defal ci jullit defal na ko ci defal la ko ci turu yàlla wala mu defal la ko ci xeet li jëriñ mu def am na ñoo xam ne ci loolu rek la ñuy fare seen bàkkaar yëpp ci lañ leen di yëkkatee seen dara ci lañ leen di baale am ñoo xam ne lu métti la ñuy def soog a am mbaa ci koor ci fanaan julli ci yu nekk waaye li nga xam ne mooy may nit mu jëriñu te du sonn lool coono mu du am solo xol la
ndax xol dañ koy liggéey dañ koy defaraat dañ koy fóot dañ koy sellal te fóot xol fàttaliku dee ci jiitu fàttaliku dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu mësaan di waxtaan nit di ko naw dafay laaj ndax nu ngeen ko gisee ci fàttaliku dee buñ ko nee duñ faral di gis mu di ko fàttaliku dee wala mu di ko waxtaane mu ne fa ngeen ko teg nekku fa waaye buñ nee ku ci bàyyi xel la de ku bàyyi xel ci rek mu ànd ca nañ ko nawee kon moom rek dénkaane bi gàtt na waaye fàttaliku rek sa kanam fàttaliku dee fàttaliku li ci kanam góorgóorlu ci itam diine ji nga nekk ak yoon wi nga nekk bañ cee xeeb dara boole itam seen bopp soppante kenn ku nekk yéene sa morom li nga yéene sa bopp day daal di doon loo xam ne ku ca nekkul ngeen gañe ko ku ca nekkul ci lu mel noonu rek ngeen gañe ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu fàttaliku dee ci jiitu fàttaliku dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu mësaan di waxtaan nit di ko naw dafay laaj ndax mu ngeen ko gisee ci fàttaliku dee buñ ko nee duñ faral di gis mu di ko fàttaliku dee wala mu di ko waxtaane mu ne fa ngeen ko teg nekku fa waaye buñ nee ku ci bàyyi xel la de ku bàyyi xel ci lépp nañ ko nawee kon moom rek dénkaane bu gàtt na waaye fàttaliku rek sa kanam fàttaliku dee fàttaliku li ci kanam góorgóorlu ci itam diine ji nga nekk ak yoon wi nga nekk bañ cee xeeb dara boole itam seen bopp soppante kenn ku nekk yéene sa morom li nga yéene sa bopp day daal di doon loo xam ne ku ca nekkul ngeen gañe ko ku ca nekkul ci lu mel noonu rek ngeen gañe ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. te sëñ Moussa ko wax ci ay walafal naan bu nekkul di bindit ma nga yëngoo mboot waaw su téeree ne xol ba am dem aras moom lan bëggoon nga dimbaliñ ci tuuti rek dewal na ko ndax ñu bari dañ ko bëgg a mokk te amut ci kaso di bu leer. maanaam xasida gi lépp wala baytu yooyu. waaw li wax na su nekkul di bindit boo ma nga yërub mool bu bët yee nelawit xol ba moom ma ngay xool su cër yee nelawit roog a dem aras moom xanaa war na buraax mbaa mu war ci hay zoom léeg-léeg laa du ko tee dem ci pays yi diiwaan ca passé ngi ñu sàkkal rijaale lay naan laqad abba miyaah rijaali xayba kama maasa sharaban azala xayba mu teg ci nag ne borom taar bi la semmal na saaru mbargaan tabaarak ma jàngal ko saaru furqaan te semmal nañu daan way arab ci daymaan te jaaxal nañu daan way ajam ci soodaan mu ne xayaaram yi fi daan way ngëneeli addinaan ka buusiiri wa kaabin ngéwal ba xassaan bu tawreeti ñëwaatoon nga mel ne Muusa bu injiili ñëwaatoon nga far di Isa sa géejug xikamit raw na géeji Luqmaan sa waxtaanu xadiis it sewal na Nu'maan xasaayid yi nga taalif mënee fu koo mool ajaayib yi nga feeñal mënee fu koo jeel sa téere yi xasidaay booti lawhi mahfuus borom kun di la gàgganti Bamba yaa fees ci mulkeeg malakoot ngay fanaan a gàmbaal malaakay jabaroot far la war di sabbal te koo taf li sa lor wi tofal ko bushra mu tàggoog lor duniyaa kazaaka uxra di wéy day wéy gudd na astaghfirullah alazim la hawla wala quwwata illa billah allahumma salli ala man mulkin wa allahumma la talba shafita wala hajatan min hawa'i dunya wala khitrat ila qadaytaha wala jahlan ila azalta wala shaqawat illa mahawtaha اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا فإنك تقضي ولا يقضى عليك وافتح لنا كل باب كنت فاتحه ولسان من الخيرات يا الله طول لنا عمرنا صحح لنا بدنا ونستغفر ودمر كل أعداء من قبل رسلنا يا من لا كل شيء قد إني صادق من خشية المتواضع بين الكثير وكملا كل ما هو نقصد وابلنا كل ما نحتاج ورد لنا كل ذي صعب وذي حرم ويسر كل ذي تعسير واسلك بنا نهج رشد اكفنا سرا واتقنا جنة وسيرتنا يا الله اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات تقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفع لنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وآله وسلم اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد